del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. dafay léegi ci déroulement présentation nag yi exposition bi tey ñu jënook ñenn ci taalibe Soxna Aïda Saliou yi muy universel ñoom dañ koy daal di déglu moom daa def présentation waaye tamit joxe ay kaddu seede ci jëfi Serigne Béthio ji nga xamante ne bi waneeti na ko sunu sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou. asalaamaaleykum man la universel Alassane Sène bëgg ut am jox Serigne Béthio les daara de Bouchra su ma sañoon nag sa caméraman bi jël jëfu Soxna Aïda bii wala ëlbatiku jàkkaarloog jëfu Soxna Aïda bii ndax jëf ji rek jara wane waaw jëf ji rek jara wane. mi ngi noonu moom taalibe yi koo ci wax mu ne jëfi Soxna Aïda Saliou si Serigne Béthio ji moo jara wane noonu tamit la ko sang bu tedd bi di defee moom gisul xoolul loo wax mu ne Serigne Béthio la. waaw salaam kon ma damay présenté wu waat man la universel Alassane Sène waaw bu bëgg ut am jox Serigne Béthio les daara de Bouchra waaw man fa laa bokk taalibe Soxna Aïda Saliou laa mais je suis professeur en intelligence territoriale man moom lay jàngale. jàngale naa ko ENEA école nationale d'économie appliquée jàngale naa ko fa plus de une dizaine d'années waaw ba pare consultant là sur ce domaine là ba pare di professeur de classe exceptionnelle en management et sciences en management lay jàngale di ko jàngale à l'école au cours Sainte Marie de Anne ma ko fay jàngale. fii ci keppaaru Soxna Aïda Saliou la xew. Soxna Aïda Saliou la amee. moo ñu formé moo ñu tegtal moom Sëñ Béthio jàng bi ñu war a jàng moo ñu ko xamal moo ñu structuré moo ñu organisé waaye tey il ne s'agit pas que may wax sama bopp waaye damay présenté wu ndax ngeen xam ne kii def loolu moo def lii benn jëf la kii def taalibe yii def professeur de mathématique di jëwriñ universel am Demba Fall moo def jëf jii kon tey si jëf ji la ñuy wax lii mooy jëfu Soxna Aïda Saliou jëfu Soxna Aïda Saliou mooy jëfu Sëñ Béthio jëf ji mooy jëf ji nga xam ne nii mbuur rek moomu ko mbuur amaana moo am taw féexu ñu ko fiy wane di ko fi jëfee mais jëf ji c'est pour l'universalité jëf ji day dem fépp fu jullit am fépp fu doomu aadama am ndaxte jëf ji amul xej amul seen des milliers de bëf yoo xam ne ni à perte de vue du premier convoi rek xam ne da ngay xool ba fi sa bët yem lépp di ay nag premier lot ngay xool gëlëm yi doo ko mën a xayma ngay xool ginaar yi doo ko mën a xayma ngay xool owaay yi pentad yi ngay xool lépp lu nga xam ne ni lew na ci islam pour ñu mën ko sacrifier pour la gloire de Dieu moom la Soxna Aïda Saliou di jëf nii di jëfu islam il faut que musulmans yëpp xam ne Soxna Aïda Saliou est pour l'islam Soxna Aïda Saliou dafa dépasser appartenance Soxna Aïda Saliou pour adduna la c'est pour les 7 milliards d'êtres humains qui vivent sur terre moom moo ko tax a jóg Soxna Aïda Saliou faiseur de joie la ndaxte cant berne bëgg te jublu si bëgg la c'est moom mooy la faiseur de joie pour ne pas dire le faiseur dama ne la faiseur de joie moom mooy bëggal doomu aadama yi di leen jox te bëggul ko ne merci kooku ma jëfam ji di ngeen ci fii ci kanam tuuti di ngeen gis nag yi à perte de vue di jógee fu ne di romb di jëm Madinatu Salaam ñu ci invité bépp jullit bépp nit bépp doomu aadama quelle que soit ton appartenance confrérique quelle que soit ton appartenance religieuse quelle que soit ton appartenance confessionnelle quelle que soit par ailleurs ton appartenance professionnelle ñu ngi lay woo si jëfu Soxna Aïda Saliou gi nga xam ne yow nit yaa tax mu koy jëf jërëjëf di Soxna Aïda Saliou jërëjëf Soxna Aïda Saliou jërëjëf. moom day ñu ngi santaat bu baax di bég lool ci sama mbokkum taalibe bi waaye di sama collègue di ko yàlla dimbali li jiitu sax ci biir présentation maanaam wax na profession bi nga xam ne yàlla dogal na mu di ko exécuter te mu bokk ci ñi ñu néew ñu koy jàngale fii ci Sénégal waaye lu jiitu mooy bitim réew la newoon nekkoon dëkk bu naan Toulouse dafay at jàng ami diplôme am yu barkeel sëriñ bi defal ko lii mu ko defal muy wax ak cantam doonu taalibe di jëwriñ di universel nekk ak ñun fii ci dëkk bi Madinatu Salaam waaye li mu wax rek mooy li am Soxna Aïda Saliou jëfam ji day jëf joo xam ne pour mindaa fóoni la Soxna Aïda Saliou jëfam ji du rek jullit yee ko tax a jóg du rek murid yi waaye mindeef bu yàlla sunu borom sàkk bu ne na nga xam ne jëf ji am nga si cër ndax moom day ak cant la woote te cant li sëñ Béthio ko jàngale nee na bég tey bég la nee na amul xejj amul seen ba tax na moom Soxna Aïda Saliou woo na képp koo xam ne yaa ngi nooy di jullit di murit di ti leneen loo munti doon
soxna Aïda Saliou woo na la ci cant gii nga xam ne kat moom nañu àndandoo maase di ko sant sunu sang bu tedd bi ci bés bu tedd bii nga xam ne mooy bésu màggal Touba gi. lii nag day tawféex goo xam ne ni mu ko waxee waa Mbuur ñoo am tawféex am lii ndax kat lii day loo xam ne kat sëñ Béthio day ci lii la ñu mus a sóob sëñ Béthio ci lii la ñu mus a woo sëñ Béthio saa su ne moom nañu gis ne màggal gii nga xam ne Serigne Touba da ko woote ngir ñu santale ko ci yàlla moo ci mus di doxee doxin woo xam ne doxin bu particulier la doxin woowee nag tey soxna Aïda Saliou ko feeñalaat waaye tey jii daa gàcceel dëmb ndax kat lu ñu toll ci ay nag lu ñu toll ci ay giléem lu ñu toll ci ay xar lu ñu toll ci ay uwaa lu ñu toll ci ay ganaar lu ñu toll ci lépp loo xam ne njanaaw la luy dund loo xam ne lu dagan la te ñu mun koo lewatal sëñ Béthio day yàgg naa woote màggal yàgg na koo jëf waaye jëf ci kër mosu faa toll loolu nag ak cant la gu yees goo xam ne mënut a ñàkk ñu fësal ko waaye lii mooy li ñu teg bët lii nga xam ne moom la fi soxna Aïda wàcce xaajat gi dikkul ndax kat weer a ngi nii weer oto yi di jógee fu ne ci bitim réew yii jóge Mali yii jóge Burkina Faso yii jóge ci bopp frontière ci Sénégal ngir lan indi li nga xam ne kat mooy li soxna Aïda Saliou di waajalee màggal gi giléem yi ba Mauritanie nag yi ba Burkina Faso fu ne ndax màggal gi toll na foo xam ne soxna Aïda Saliou li mu ciy def ci ay milliards loolu dem neen ba réew mu ko produire ti sax yombatul ci ay li nga xam ne mooy wàllum jur kon nag lii lépp nag ak cant la goo xam ne rek day wanewaat cant gu ñuy sant sëñ Béthio waaye màggal gi day moom sëñ Béthio bu ne kat soxna Aïda Saliou sa màggal laa def muy sa màggal te lu jiitu loolee Serigne Saliou ne sëñ Béthio sa màggal laay def muy sa màggal kon da ngay xam ne màggalug soxna Aïda Saliou gii mooy màggalug sëñ Béthio mooy màggalu Serigne Saliou. bu ñu déggee moom day mel ne yemul ci nag yi rek waaye condiment yi ana nan la ci doxee ci consommé local fii ci réewam bi. condiment yi loolu soxna Aïda Saliou day wane ne saa su ne kenn gi nu ko doon sénégalaise day wane ne saa su ne kenn gi nu ko bëgg sa réew te bëgg sa réew daa bokk ci jaamu yàlla fii may waxee yow bi ñuy waaj màggal gi boo demee zone bi nga xam ne moom la ñu tudd zone des Niayes lépp lu fay tool daanaka ñoom ñëpp dañ doon béy ngir lan waajal condiment yi jëm ci màggal gii nga xam ne mooy màggalu sëñ Béthio gi muy pomme de terre muy soble muy li nga xam ne moom la ñuy tuddee ay verre muy lépp luy famille boobu kaani xeeñ kaani salade oignon vert ak lépp loo xam ne moo ëmb ci wàllu mbay moomu soxna Aïda Saliou ren jii ci réew mii di Sénégal fii la jëndee lépp te loolu kat def na ko ay ati at waaye ren da cee yokk ren jii nii bu nu demee kër soxna Bambi di nga gis ne camion yi nga xam ne mooy remorque yi ña nga gaare yii moo yeb soble bi yii moo yeb diwliñ bi yii moo yeb poobar bi yii moo yeb laaj bi lii moo leen lépp luy condiment soxna Aïda Saliou jël na ba xorom sax bàyyiwu ko ngir lan bëgg màggal gi képp ku mu yëkkati ay xew di la jox yow bu la ko joxee doo soxla dem ci boutique ba di wuti dara ndax da lay jox lu ko mat a sëkk ndax moom buy jëf dooleem lay jëfe buy jëf kattanam lay jëfe buy jëf mën-mënam lay jëfe te moom daa mat li mu doon. jërëjëf sunu ami sunu mbokk taalibe universel yi mënut a woon a ñàkk xam ngeen ne taalibe yi am Feeling Dakar rek moo koy génne exposé ko wan ko àddina seen bu baax baa ngi nii Feeling Dakar taalibe yi boo leen waxee xam nga ne bi étiquette professionnelle bi étiquette d'étude ñu am ñu jaay ko jëndee ko taalibe loolu ci keppaaru soxna Aïda Saliou gii rek la am te loolu Feeling Dakar moo leen koy wan chaîne bu baax bi dañ leen di jox rendez-vous fële ci kanam ñu joxaat leen yeneen information ci Feeling Dakar jërëjëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information